Khelcom audiovisuel. déglu sëñ Pape mu def benn introduction rek ci jotaay bi. bon salaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi siyaar ñëpp di nuyu ñëpp di sargal ñëpp di wax naan jërëjëf di Sëriñ Tuubaa maanaam mbir mi sax ni ma ko bëgg a misaale dama koy tëgg rek ndax maanaam bisub tey bi li ko waral mooy demu géej gi te nun danoo laajoon kaaja boo xam ne maam dafa nekk ci biti géej gi yàlla def waa maire bi ni yéen ci booru géej ngeen war a jaar man ni ma koy jàngate mooy maanaam ñaan suñ Tuubaa googu nga xam suñu la dafa na ba mu nekk ci géej gi di wax amiin moo waral lii ndax ku ne xam ne demu géej gi moo waral màggal gi te dong yaa ngi nii toog ci wetu géej gi di jàng xasale Sëriñ Tuubaa kon jërëjëf di Sëriñ Tuubaa ak ça jërëjëf sëriñ Abdou Lahad amoo kàddu yoo ci kii bisimilah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi seer bu baax a baax di jégalu woon baax comme ni ko sama jéego ñëw rek Baye Fall Mbengue ndax bërëb bi wax dëgg fa yàlla kenn mosu fee taxaw di yëkkati xasida Sëriñ Tuubaa yi kon tey bu sëriñ bi dafa tee maanaam lii maanaam ndabu sëriñ bi pësati na ci kanamu mbindeef yëpp ndax lii maanaam lu jafe la bërëb bii nga xamante ni mooy Magaluf wax dëgg fa yàlla autorité yi nga xamante ni ñoo fi nekk ñoom ci seen i làmmiñ misaal nañ ni maanaam ay ñeneen xeet ñoo xamante ni diine ji la ñuy woote ñëw nañ ci ñoom di leen laaj maanaam jàkk wala juma wala lu ni mel ñu tere leen ko kon dongee Sëriñ Tuubaa bu ñu ñëwee fii ñu nang ko nan xam maanaam liggéey Sëriñ Tuubaa bi pësati na fii ci dëkk bi Sëriñ Tuubaa amati na ndam kon ñu ngi sant bu baax a baax dëgg fa yàlla dong yëpp ñu ngi sant tey li ñu yëg fi mu toll nii suñu yaram kenn mënu koo misaal ci làmmiñ bi sant Sëriñ Tuubaa rek jërëjëf Sëriñ Tuubaa ak ça non. soxna yi na ngeen def yéen ci jàmm na ngeen def lu bees yow gëj naa laa gis fi nga nekk ah naka yi de yaa ngi jàmm naka mu yaa ngi jàmm nen na waaw yéen waa Touba Magaluf lan fekk si nag kii di kenn ci soxna yi kon xam naa ñu jox ko mu sànni ci ay kàddu rek bisimilah soxna nen na leen ziar bu baax a baax di sant bu baax nag ci fekk si bi ngeen ñu fekk si waaw dara ñu ngi dundal 18 safar gi rek waaw fii Touba Magaluf sant sëñ Touba rek nag lii nag moom suñu ndorte la rek ak ça ñi ngi ñaan yàlla nag mu jëm kanam rek xam moom yëpp sëñ Touba tànk kanam rek la moom tànk ginnaaw ak ça amiin sant sëñ Touba rek nag ak ça jërëjëf waaw soxna yi moom nun ko waajale bis bi waaw soxna yi xanaa def nag ay beñe rek def ay bernde yu baax a baax a baax tubaar fakal la dara manqué wu incha allah macha allah kay ak ça jërëjëf jërëjëf الشيطان والجهل والغمام
والعلم ولقد ربي بالنبي بسر والأمن يميني عليها دين قاتل يريسنا سفي الكفاني دون در سوي البخيل دريت بأني كيس بالدباء واني يا ريان بأساميائه كواني إلهي كنت سيري بجاهه ولي بان خير سايبان السبا علي جميل للبهيج المجمل لوجه إلهي البرايا مجمل أقول إلهي سلهني وسلما على وزينوا جمالا رائقا في جماله يود به كوني سرورا لآله وأصابه مسرا له مع رجاله سلام بآله وأصحابه يا واحدا جل عن مثله ربائي يا مرء للذي مرء نمو وإني إلى الجنات بالبشر منعم رفعت وكل مؤمن معه مسلم إلى الله أمري خادما وسلم يباهى مكرم بصير نسير منه بنافع ودر سباني بكاس القوم من نور الرجال بكوني خديما للذي خلف الرجال محمد المبعوث بالنصر والبصير
مجرم ويانو بنا محب ومسلم محمدنا المختار محسن ومكرم وجيه لدى المولى تعالى مقدم ذلين بالتسديد والبسر بسبيل لرب الذين خدم سيدم اللقاء شكري على ما به فوز بالارتقاء والقلب من النوار غزانني الجذور علمني له الغالي بما يساق من علوم ومنع سادسا فلا أزال المقدر الله خير من سقى ومن هدى وكسب ومنه جاءني صفات
Lama yaro
نبينا المخدم
خدمة
رسول الله بالله يا رب صل وسلم سرمدا كرما على وسيلتي يا عثمان الله حتى صلاة البداية يمين بلا حداد على نبي الرسول الحمد لله محمد خير من عبر ومن قدر والآل وصحبه بالمالك الله مدد لله رب العالمين يادي وما دليل منه فلا الواسلة المالك نبي الخيرة تبيلا سؤل والقائد بالله بالله دال سر الواسل جوزة كرام بمن به سار كل طاقة الله وجدت كل لمن يهني بلا سبب هني الأزار هديا هنزي ورا الله ديني إلى الجنة الإسلام وهلا بنا سواه وزاد نسوننا الله وبسيف كلنا بلا سقيم هك الكتاب يا قريب يا مجيب يا من به لا سمني خير العجيب هب لي وللذين قاتلوا بيا هدى الدين لخير نبلغوا إياك نعبد ونستعين فإنك المعبود والمعين دللتنا بك عليك يا رقيب يا من به ينول له كل نقيب يا صراط المستقيم هب لنا هدى به يهبطنا من قبلنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا هبنا وجه لنا سواد دين الفائقات وتكفنا هدامها والبائقات وبيننا وفيما الأولاد يا مالك العباد والبلاد وباركا فينا وآت أمرنا يا مصيبا بخير رد درنا لنستجب يا خالق الكبار وجملة السقار الأنبار وهب لنا سرية تقيم على ملا صالح يا خديم اليمن واليسر وخير سددي بخير سير مددا بمددي أتباق كل سير سير الهادي المالك المكرم المتهدي هذا سيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي هذا سيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي هذا سيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي هذا سيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel.